final poids léger waaw waaw Yankaw Junior Sémou Diouf waaw final poids léger ba nekk noonu diggante Yankaw Junior ak Sémou Diouf Mulum Sémou Diouf Mulum mu ñu woon ginnaaw moo daan Babou Sy la demi-finale daan Mame Faty Sarr quart de finale Yankaw Junior moo daan Diatta Faye quart de demi-finale Yankaw moom lañ jàkkaarloo mooy tête bi ci bopp bi Sémou Diouf daw na jël ko Yankaw génne ko waaw ñoo ngi bëre ndeysaan Sémou Diouf Mulum la waaw xam jaxabal Yankaw daan na ko Yankaw Junior jël na poids léger daan na Sémou Diouf Mulum waaw Yankaw Junior jël na poids léger fi Sokone daan na Sémou Diouf Mulum